café al mortar mbokki mo leni indil poudre café bi nature café 100% wala aromatisé day am jar am xorom polé amit gold day am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, Tindite le docteur Seydou Sow, à Domi Canel Bangok, Dikou Kharen Lol, tu vois le consultation et traitement, Jum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko, da fay fat nday jangoro yi manam city, malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram, Dikou Hassan, yaram bi xup, leg leg mu am ay pitch bay genné ndox, bo woké mu nacc, bo lété sa yaram di tang fo tollu, docteur Seydou Sow daf koy fay, da fay fat hémorroïde interne wala externe, manam bu neub bu bi wala bu fay ballonnement daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jangé fi ci bir rew mi waye itam jangé ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggee jokko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 5125 wala ñu 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 surtout ci wéru koor bi manam da koy lacc dal lo am solo la ma sha Allah nit ki su nekké né dafa fièvre mu dem hôpital ñu défal ko bindal ko ay garab wala ñu am yo xamné dañ ko koy défal ima sax mu bañ ko naan même boudé dañ koy def ci yaramam koku koram day dal di dog waaw day dal di dog ci jamono bobu koram dog na waaw waaw ba ci bu mëna doon même parce que xam nga parfois nga gis ko xamné aussi da fay amé asthme yor pompe bu ko xasse ba la rek koor gogou dag na waaw su paré da koy dal di fay ah ma sha Allah ma sha Allah assalamu alaykum wa alaykum assalam ana wa kergui assi jam rek ndala barkala yow it bop li ñu feug xana yow it dag ñoo deggul yow xana xam ba la ilaha illallah allahu akbar ana gayda gayda ni ci yow yaay kan di sama sayar ah da nga fi liggey non fi la deug ah d'accord da ngay ndaw ngayen def inna la barka bax na wa tay jerejeuf jerejeuf xam nga lu mu lay yegal ta kanam guma ñaaru gi na nga tecc gemi gi sama jarbat la te bëgguma mu yamma yaangi deg li may wax ñu ñuy feug bobu yow feut ci do nopi ni ma la doon tak billahi rejju nako wa yalla ba da taccone yi ba yeen ñu ba tekkal ki ngay deg ci internet bu meex masala yi julli yeek ni jangale julle ak yoy do man def alhamdullilah yoy da koy deg ah la sa ki sama jafar bi mom meegi sa sama di ah ni ngeen def ana wa keer gi ba lay ñu ak wa gi suñu umpay ba sonno len ci yoy de def sonu ñu kay sopp nawet bi ren wa sa gis nga nawet ren bi mom ya ko gis ci bir lolu hmm comme dekk bu mom ya am gëna xam dafa xawa doy war wallahi té bu noy bi baxulé rek moy dëkk bu da bay xama metti loolu taxon da man sa yu baaj comme yalla def na ñing ci wéru koor té wéru koor ku ne xamna la fay day xawa day dépasse jé yoy mané ko nak comme sama jarbaat ma nga Dakar geydal nañ dem rek fasiyéné ndog o rek kërëm ndaysa o rek kërëm lool dal yow rek bo fi ñew sax tuñ la wara ko jëlu sax ngay wax li leen say mbokk ku leen sañ dem ci mbokk yalla deug la ma ngi fatali ko rek ndaysa fatali ko bisunu ne kër ga lakké ndaysa
Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.